السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب هو يرسق يومك حتى عبد الله يرسق يومك على ليك أجل عاجلا نجلوش كل شيء محمد حتى أكون كنا يسير جوان يتوعى وحنا يمكن أسورا كنا كالسماع والآدي وحنا يوم شاكين أجيب اسم حسين دي محمد طيب شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكي إني شاري نبقى فعلا عبد الخديم وطبي وحيا فايد لك أبي سعيه ثاني برك ثاني في خدمه اوكي ما ادري خلاص امنا كما لا تشا الله بام سلام شي سير فال لي وتهم خدام ما نكو جيغلو باخ با خمنا تندغو كو ما خمنا موي ديريك سي سير فال تي تيوم ديريك ان شاء الله خمنا خمنا لا ñu do do ci wax dara mo dem bakay def pour am leen waaw nga xamné jombul man nako fay buñ mako fatali wut waaw way laaj la bon solo nek mom ma fal kaar mo laaj mom fi do fa bi sax na la lay laaj deug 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 xamna man jom lu mu deug lay lo am solo la mana dafa am ñaari kurel kurel bi nga xamne moy faydul khanil mughni moy ño xamne ñom dañu jaayante ngir jop ci liggey bi nga xamne mana bu ndigal jiwe joge ci man wala ñu joge ci man rek lola moy wara dal di doon yitt ci ñom doon farata xamne lañuy def mom digal na len ñu jital dem xel waye duñ ko jëfé sago nak lolu kon moy faydul khani ngir mo xni nga xamne jombul dañoo gis seen bop ci man ci dox be li nga xamne mom la gis ne kat mat na joyenti ak li nga xamne seigne bamba fam la doon yoon wax fofa lahu usir bi sen day fofa lay jundi ñoo fa ci yeena nargal seen bop dox ci wi lepp lo xamantene mom la dox ba laaj seen dara bañ ko fekke seen dara bañ ko fekke إن الله استرى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم ابن لهم جنة. لا تكون موي فايد الخير خير تتخني المغني. غاني في خيبة. دوندو سن بامبا دوندين وو خامن دنج كوي دافلي سن جامونو جي نون. واي دا سي واي دنج كو دوندي جامونو اي ماغني سيني كونتكست بوكتو سن كونتكست. waye liñ bok muy ben moy tasawuf roogi tasawuf la ñu jëm ko dundu tasawuf cëra ko sun tuwa de won la xamne connexion bobu muy tuddi ñiko faral di wax kenn ku ko ne ci wa fay du mos ci xamne connexion deug la wërna ñi nga xamne amna ñi tay yek waye ku yeguti da nga seen pujine yi lolu moy pay du buntu ba nga xamne mo ci duggal nit moy jaayante genné ci sa tan dem ci tan ko nga jaayante wo mo sabul ikhtiyari lolu mo yefi man mi nga xamne ma wote lola dekkal yoon mborom seigne bamba wax mborom mag ñam fi bawon ci tarbiyir wahya ga tarbiyir ruya nga xamne boba nikatul boba serigne bu ada waye serigne la bo xamne dalay tanel ci sa bop tanel la ci sa ruh tanel la ci sa xel so ba mo meuna jité mborom nga xamne ali sallallahu alayhi wasallam waxna anal hadi may firew li kat ba ci karam lay ne di wote bir bu ci nak
rëcc nag ba ba dem ci ngir seen ak ñax bu ko wëyee mu topp ca ba ba morom bi jur gay raw ko ak tilli far ko kooku muy dem la waaw si la doon waxtaan bi tëddi daa ko wax naan sëñ bi dafa nekk yoon wi ku génn ci ñag bi nag sëñ bi du dem gannaaw ñag ba jër jër yi kon kooka nga xam ne kooka kon man may woote te loolu bu ne man ba gisatuñ ma xaa ne gisatuñ ma nga xam ne jóge naa fii dembar sàq la daloon mag ña ba ñoo dal kenn ku nekk ba nga tobbee sa suwa ba nga ba sa xandoor dammee kan fa bàyyi da ko wala ñan fa bàyyi dañ koo matiwut ñu fexe nañ ba loolu duñu dal xamante ne ku ñor ña nga lay toq ca tur yàlla amuti at moom ku mën a julli ku ne rek war a jëfandikoo maa xuus war bu dee ci noonu bu dee waa fay du laa wax waa fay du ñoom na moom képp koo xam ne am nga mën toll nga ci julli da ngaa war a jëfandikoo maa xuus moom paratale lay doon ci yow góor nga jigéen nga màggat nga loolu la ci mën doon kooku moom dafa war a jëfandikoo maa xuus yi ñëw bu jëfandikoo ak yeneen yi ca des nga xam ne waxtu dana ko mayee ca moom ñu jox ko bagaas ya ndax àndandoo bi ñu waxoon nañ ko dañoo bëgg kooka am connexion bu amee connexion ba noppi bu amul yitte yi yéegi dana seen pujj ne yéeg xam ne dëkk bañ jëm kat ma nga ne si seel yi ci waxoon sëñ bi moom la lawiñ kii mooy bu ngeen doxee ba ci yàgg toog noppaloo su àndandoo ba bëggee forbat mu yee ko ne ko agagoon d' accord waaw loolu mooy doxinu faydul xaniyil muxni mais lee nga sax sam borom def na ci taw fi wax tur wi ko jëg suñ bàmba kooku faydul xaniyil muxni leer yiy bëbbi ca ki nga xam ne daa woomal ba noppi di woomale kon mooy tur wa yàlla na xëpp ci noonu te ame jamm te njëriñoo ko kon kooku ci tënk kon mooy fay yu xam ni muxu ni dañoo bëgg mouchar di wéy ami jiwrin yoo xam ne kenn ku nekk da nga taxawe bu jiwrin yi dajee am jiwrin ñoom yëf yi dox nga xam ne moom du sooxi fenn ndax kenn ku ne ci jiwrin yi da ngaa jàpp ne yaay jiwrin ju mag ja ndax fañ la taxawal fañ la armé la woon foofa yow rek yaa fa ne ci kon bu digal la jiwee agsi na ci yow ba noppi kon jëfe rek ca des waaye dutoo ci xaar leen mel ne ni nga xam ne julli rek parasa la bañ ne ko di dëgtalee noona saa bu julli jotatee doo laajati ndigal loola ba ndagee da di wéy ñoom ñooñu nag buñ dajee dal di am kilifa kilifa koo xamante ne ñooy àndandoo nasandoo noccee ndoo nga xam ne nga xam ne lu ñu tuddee almaraamil oliyaa maanaam léegi objectif yu mag ya yu kawe ya foofa ñoo koy àndandoo bam ruxum sira baynahum wa saabirum fi amri ci kilifa ko saasum dafa tawakkal saa bu demee ba yëf yàqat kilifa gu mag daal di joxe ndigal ñoo di wéy kooku mooy faydul xaniyul muxni bu defa faydul akabe saasi nag mooy ay gars yoo xam ne ñoom dañoo seen ñooñee seen yëngu ba mu neex leen ñu bëgg a jàpp ci liggéey ba ñooñee faydul akabe bi saleen waaw lañ cay def ak njir lépp jàppale ko ñee rek la ngir bu ëllëgee ak pay ga li ñuy wax ci fiq pay ak pay ga bu ñëwee ëllëg ñoom ñëpp ñu bokk kenn ku nekk lañ ca defoon këmtalaay loola mooy sëg pay waaye bu dee fay lu xam ni lu muxu nii xam nga moom fay sa umfa ndax yow da ngaa volontaire ku volontaire du doo waxati fay da ngaa bàyyi la ko jaay sa bopp yàlla damaa mos a
gënd ñu wax mané ma li nga am li ami wo ko ci julli ami wo ko ci wor kon lebalal yalla sa bop dal di ab señ ba señ mag ba beytam wa ma dal ni aqratuka lillah rabbil alamin ان شاءه بخدمه الهادي الامين ان شاءه بخدمه الهادي الامين اقرت كل لله رب العالمين خامني اقرت لا دوجا تيوي وا خامني نيكون غيناو لو لير موم كادو غوم لي موخ لير نان سي مان لي ما ام موم لي ما ام سي اي سمم سرحم سي اي باغاس خمو مكو ون سي تي ماغنيا سبحان الله كين سي ماغني كو خامني li may xam diguna mom mo lay mi waccu kon man nga xam nak waye nak diggu mo won wax ko gis mo won mo fiyal ko kon ñoo ñe nga xamne nak ñoom dañoo bëgg and ak ñe ci ci liggéey ñoo ñoy feydu feydu akabir salihin dara yi ngi ko tuddi nak dara yi ngi ko tuddi nak mom señ bamba moko mo joxe won tur woowu ci ci yeen jollof djelof ba ci man musuma gis dara yow diguma fenn fuñ ko taxal fudul fi ci patar la jëkke saate top ci ñu yoy nonu xam la fonañu ko dem nga xamne ma dal koy fassal yene ko dal ko do ñatt ndax mom la gisoon mu waxal manema ki don gis ko manema jox na la arafi touba dal ko do ñatt kon ko kon ma dal kon gënon la nasib la defoon rek posé ni seigne musa lo neena seigne abdullah da ngay naaw dama gis fawsi ni señ bi ñaan nako te lu ñaan amna ba nopi ma dal li def sama liggey ma ci tuwa bi khilafa gi muy fawsi ni mayit ginaaw do señ bi neena ma jox na ma arafi tuwa mayit ma def ko naalam bobu lu jigeul neew lool moy sumu bu jëk ba bané mom lool moy farata yi julli ji bu def ko dara ñu ñett yi jexé nak manafil la yalla ñu ko sarax bëgg ñu julli faraté ba nopi bay na fi la afil yu rafet yu gudd gudd yu upp rakay rakay faraté ya nga xane kon fa fayu akabi sahe na ko ñom ku te ne ba nopi bëgg dugg ci fayu akabi fayu xani mu xani dugg ci ñu boba ci la lay sañ soppandi ko nga sopp soppandi de ko ci koko al idkhal wal ikhraj ah salfañe sama bay dem sama xana man di munuma yar waxen leer waxen la ci lola ndax neena munuma salfañe dite ndax yar kon moy yar sa salfañe kon fay doxani mo xani ndax bo wañ ci lay meuna gax bu def yu agaw sene mom soppe bu dem ko ñor bi bu nek ci dara yi ba demit comme tu lay lam ñu may ci bopam lañuy soppati ko ci mom da mo fa sa laj bi da ma am sa lol kon lol mel na kon jumbul amna ñuko soxla won la lacc wala ñu lacc won ko ci ak ci bul ci man kon faydul xani wi mo xani mi bok moy noat bi moy gerte ga gerte ba moy xol ba faydul akawi sahina moy gaay yi len seen bo nopi seen doxen wax ñu am ci yaakar ne li ko man am deug la ku te japp lolé soxna spel su bax sax dama bëgg xam turam lool kara jox soxna jaara ke fara xaar sawma bo mu ko joxé soxna jaara na xeyma ko jaraam yeek yow nak mu andi ko lepp jox ko wona ne ko mi ngi ni dama bëgg xam na yalla ngay liggéel bu ko liggéey wala yalla fay ak doxé mo koku pass passu ahlul irada la kon mi ngok السلام عليكم ورحمة الله وعليكم وعلى سائر المؤمنين